kon ni nga ko waxee rek tomb bi ñuy bëgg a waxtaane tomb la bu yitteel bu am solo lool te ñu bari sàggane ko te xëy na ñàkk a xam la mu làmboo cay ngeen ki yiw te moom ñu sàggane ko am ñoo xam ne farlu nañ lool ci farata am ñoo xam ne farata doy ndaw waaye naafile yi moom dañ ko woy fa lool te lu am solo la ci diine te mooy naafile yi ñu sunnaal ci julli yi naafila baat bi ci luxa mooy az-ziyaada mooy ndollan baat naafila ndollan lay teg ndollan day fekk dara nekk ndollan day fekk dara nekk kon farata yi la ca dolli ko waat te du farata loolu la ñu tuddee naafila bu dee ci istilaax nag muy ci sariya mooy gépp julli guddul farata julli naafila te mooy julli kuy dolli ko ci yàlla farata mën a jël farata yi ca dolli ko waat te du farata du waajib maa nekkul warugar ndax sunna boo gis rek naafila la sunna boo gis naafila la waaye du caagin naafila bu ne sunna la nag kullu sunnatin naafila wa laysa kullu naafilatin sunna sunna itam baat bi li muy tekk mooy aw yoon as sunnatu mooy aw yoon waaye bi ñu dee may ci istilaax bi nag am na ñetti xeeti sunna yoon am na lu ñuy tudde sunnatun jibiliya am la ñuy tudde sunnatun ixtisaasiya am la ñuy tudde sunnatun tashriiya sunnatun jibiliya mooy sunna su mooñaale mooy nit ki li ñuy tubaab di wax habitude da nga gis koo xam ne wàllu col garaam boobu rek la bëgg foo ko fekk mu lay sol loolu habitude am la gis koo xam ne saqal kabar la bëgg fu mu toll day saqal kabaram loolu habitude am la ak yu demee noonu ki nga xam nag yonent saa sallam nag habitude am roy ko ci digle wuñ ko tere wuñ ko su fekkee na nga bëgg daal jëfi aadaam nga di ko ca roy lam daan sol nga di ko sol na muy doxe nga di ko doxe loola ngir bëggoo ko bëgg loolu kenn du la ko tere kenn du la ko digaluñ la ko waaye terewuñ la ko itam mooy sunnatun jibiliya sunnatun ixtisaasiya mooy sunna bo mooy lañ ko jagleel nga xam ne moom képp moo ko sañ keneen sañ ko caaroy yooyu yu bari la waaye mën na caa tudd benn rek mooy denc lu ëpp ñeenti soxna moom sañ na ko waaye nag du luñ koy roy dañoo tere ko ko roy ca yooya bu dee sunnatun tashri'iyya nag mooy bi tax jotaay bi jóg mooy sunna bu ñu yoonal mooy lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daa def te digle ko te soñña ca loolu la ñuy tuddee sunnatun muakkada da koy def digle ko soñña ca mooy sunna bu feddli ko wala boog mooy loo xam ne su fekkee lu mu daa def rek la ñu di ko gis waaye diglewu ko ba dee sunna la bu dee loo xam ne itam nit da ko def ci kanamam mu ne cell waxu ca dara dañ koy jàppi sunna da jàpp ku def lu dul noona da koy dindi comme nañu wax ne kon sunna noonu la seetlu ko bi ñu ci waxtaan tey nag mooy bu dee ci julli nag yéen ci sunnal wér na ne ñëw na ci rawe wax na ku ñu wax Rabi'atul Malik al-Asami yi moo ko nettali radiyallahu anhu wax ne dadaa fanaan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bis nag moom xibaar bu dox suñu diggante maanaam waxtaanu werante ni ko mën a waxee Rabi'a ne leen kuntu abitu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa ataytuhu bi wudu'ihi wa xaajatihi fa qaala li sal fa qultu as'aluka murafaqata fil janna qaal aw xayra zalik qultu huwa zaak qaala fa a'inni ala nafsika bi kasrati sujud nee na
dama daa fanaan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi sama defal ko li mu war defal lépp indil ko la muy jàpp mu jàpp defal ko la mu soxla lépp ma defal ko ba mu àgg mu ne ma laajal loo bëgg mooy ko li ma bëgg rek mooy ànd ak yow aljanna mu ne wala leneen mu ne ko loolu rek mu ne kon nag ma dimbale ci sa bopp ci baril ay sujjóot mooy baril looy julli bari looy julli te bu ñu waxee jublu ci farata yi waaye naafila yi moo tax ñuy wax naafila moom nag am ahamiya ba mu solo mooy dafa am solo lool ci diine solo si mu am nag ahadis yu bari rod na yu koy firndeel yeneen si saa mi ngi leeral ne di wane solo su naafila mu ne inna awwala ma yuxaasabu bihi al abdu yawma alqiyamati min amalihi salaatuhu fa in saluhat faqad aflaha wa anjaha wa in fasadat faqad xaaba wa xasir fa in intaqasa min faridatihi shay'an qaala ar-rabb tabaraka wa taala unzuru hal li abdi min tatawwu'in fa yukammilu biha man taqasa min al-farida summa yakunu saa'iru amalihi ala dhalik dafa wax ne bés penc li ñuy njëkk a seet ci jëfi jàmm li ñuy njëkk a seet mooy julleem julli la ñuy njëkk a nemmi ko ne suñu seetee nemmi ko julli nag mu baax wér mel na war a mel kon su boobaa texe na am na nga ñaay waaye suñ seetee julli baaxul nag ah su boobaa perte na sooy na ndax buñ seetee julli mu baax dañoo wax ne leen jël seet kon lépp baax na suñ seetee julli baaxul ñu ne kon leen jëru seet dara baaxut mu ne itam saa boo xam ne jaam bi ëllëg am na lu manqué ci farataam suñu doon dañoo xam ne nañ xool sama jaam bi ndax am na ay naafila yum coowar yooyu mën a mot li farataam bi suñ seetee fekk mu bari ay naafila lool moom lu ñuy jël jànge ko yàqu-yàqu yi ak wàññi ko ya ca farate ba ma sëkk moo tax kon mu doon lu am solo ndax ëllëg mooy mottali dafay jàng dafay defar li wàññi ko woon ci farata yi di jagal la jégotoon ci farata yi waaye itam dafay sol nit ki seytaane naafil dafa sol nit ki seytaane si nga xam ne waxtu rek daf koy soxlaal ngir bëgg a dox diggante ak ay farataam seytaan saa bu nemmi ko jaam bi fekk muy góorgóorlu takkoo ak yedul farata day daal di xam xelli na gannaaw ko li du farata la farloo ni kon mënut a dox diggante ak farata kon dafay naagaloo seytaane moom naafila kon ci noonu lañ ko sharia li bana yoonal ko moom naafila ngir ma doon lu ñu sàkkoo jegen la borom bi subhanahu wa ta'ala di ko jaamoo moo tax su ma wax ci hadiisul qudsi yi boo xam ne gën naa wone solos naafila daa wax ne wa ma yazaalu abdi yataqarrabu ilay binnawaafil hatta uhibbah fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bih wa basarahu alladi yubsiru bih wa yadahu allati yabtashu biha wa rijluhu allati yamshi biha wa in sa'alani la u'tiyannahu wa la in ista'aadani la u'izannahu nee na sama jaam du dañ di ma jaamoo ci ay naafila di ma ca jaamu di ma jaam ba dana mujj bëgg ko man yàlla day woy dama jaamu ci naafila ba mu mujj bëgg ko man yàlla su ma ko bëggee nag may mujj doon noppam yi muy déggee doon bëtam yi muy gise doon loxam bi muy jàppee doon tànkam bi muy doxee saa bu ma laajee ma jox ko saa bu sàkkoo musli ji man ma musal ko kon day wane ne kon naafila kon lu am solo la kon luy marale di nga ne jàddoon sama taal ba lépp mujj de yàlla te loolu wax ko ci fara ci naafila la ko wax julli naafila yi nag lu bari teyaaba la lu ñu teyaabal ki nga xam ne moo koy def waaye deful mbugal ki ko bàyyi nag maa nekkul force ndax bokkul ci yàlla farataal waaye ki ko bàyyi nag sànk na ci boppam yiwu màgg ak yool boo xam ne bu rëy la
naafila dafa séddi ko ay xaaj, dafa séddi ko ñaari xaaj. xaaj bu njëkk lu ñu tudd ay la ñu tudd ar rawatib, ay rawatib. rawatib mooy naafile yu jokkal ak farata yi, ñu di ko tudd ay rawatib. sunnaam nag ci malikiya ñaari xaaj la, muy sunnay rawatib yoo xam ne mu akkada la, maanaam yu feddli ko la, nga xam ne lii moom fukk ak ñaar la. waaye yi gën a am yu gën a yaay nag ci buntu sunna rawatib mu akkada yooyu nga xam ne seen lim ñaar fukk la ak ñeent, nga xam ne la gën a bari am amul ab dayo ab lim, waaye ngeen jaa néew na mooy ñaar rakka nga tam la ñaar rakka ba fi yemul fenn. loolu dañ ko faram-fàcce insha allah ba mu gën a leer. ba njëkk mooy sunnay rawaatib yu feddli ko yi mooy ñaar rakkay fajar moo ci njëkk, ñu di ko tuddee ca malikiya raxiba, maanaam lu ñu xemem ci diine. bokk na ci feddli ko itam naafila lu jiitu tisbaar ak gannaaw tisbaar, ak naafila lu jiitu takkusaan waaye gannaawam des ci naafila, ak naafila gannaaw timis, ak naafila gannaaw gee bi laa taxdiit mooy amut ab dayo, waaye ngeen ja lañ ca gën a taam nag mooy fukki rakk ak ñaar ak witar. kon dana doy rek ci amal sopp ga ngi def li ñu sopp mooy ñaar rakka, waaye la gën a ye nag mooy gannaaw julli gu ne gudd lu dul timis ñeenti rakka, maanaam ñeenti rakka lu jiitu tisbaar ak ñeenti rakka gannaaw tisbaar, nga xam ne tisbaar juróom-ñetti rakka dañ koy séq, muy ñeent yi ko jiitu ak bokk ko jullee ba noppi ñeent yi ngi ci tofal, ak ñeent jiitu takkusaan. gannaaw takkusaan dañoo tere ko ci naafila ba keroog jant so, bu njëlee ci so noppi ni jigéen mu juróom benn rakka, ñaar ba ñeent ba juróom benn. ñëw na ci minaxul jalil ci boo xam ne sarab muxtasar xalil la, noonu la ko leer wax ne li gën a mat ci leloot mooy ñeent jiitu takkusaan ak ñeent gannaaw jiitu tisbaar laa bëgg wax, ak ñeent gannaaw tisbaar, ak ñeent jiitu takkusaan, ak ñeent juróom benn gannaaw timis. minaxul jalil bu sarab xalil la leeral na fa loolu. ñëw na ci fiqhul maliki ba tey ak tegtal lii may bëgg a wax mooy julli yi dul farata dafa séddli ko ñetti xaaj. am na naflun mu akkat maa naafila bu ñu feddali, am itam raxiba mooy lu ñu xemem, am itam sunnatun mu akkada, kon ñett la. bu dee bu ma njëkkatul mooy naflu mu akkada nawaafil mu akkada, naafila barab mooy tudd naa ko léegi naa ko mooy ba ci njëkk mooy lu jiitu tisbaar, waxoon naa ñeent rakka lañ fi julli, ak gannaaw tisbaar mooy itam ñeent, njëkk takkusaan mooy itam ñeent, gannaaw timis juróom benn, gannaaw gee bila taxdiid. waaye la gën a yaay nag xam ne saa sax moom lañu gën a miin mooy fukki rakka ak ñaar ak witar. dañ dolli ca li jiitu woon na ci naafile mbàkk day yi di ñëw muy julli yoor yoor, ngeen jaa xam ne ngeen jaa néewoom mooy ñaari rakka, ngeen jaa bareem mooy juróom-ñetti rakka. juróom-ñett mooy li xam du ko weesu. ba ko juróom-ñaari mooy at-taraweex, mooy naafile yi ñu def ci weeru koor yi, du sunna waaye ci naafila nawaafil mu ak day la bokk. ba ko juróom-ñett mooy tahiyatul masjid, mooy nuyoo jàkk sunna la, mooy saa bu duggee ci jàkk rek
xëy waxtu dagan naafila bala ngaa toog nga julli ñaar rakka ñoo ko jàkk ji sunna la moom sunna mu akkada la ba ko juróom-ñeente mooy at tahajjud mooy naafila guddi ci yi nga xam ne du am solo lool te la gën mooy mu doon ci sulusul axir mooy ñetteelu xaaju guddi bu mujj bi la gën itam te mooy li rot mooy mu doon fukki rakka boo ci booliwul safa maanaam yoo xam ne booliwu ci safa ak witar waaye ngeen jaa bayoon nag moom amutub dayo kon loolu mooy ngeen jaa néew waaye ngeen jaa bayoon amutub dayo kon mooy naflu mu akkada bu dee raxiba nag mooy salaatul fajr xaas sax julli fajar mooy ñaar rakkaay yi jiitu bala ngaa julli suba xaaj ñaareel bi mooy naafila yi nga xam ne nekkul rawaatib moom yu baree bari la witar ca la bokk ak julli yor yor bu ci ne dañ ci ñëw ci faram-fàcc ci leeral ñaar rakkaay fajar nag raxiba la raxiba dañoo xam ne dañoo darajaam mooy raxib mooy féete na kaw lu ñu sopp tawgal ci sunna waaye te ñu bari it nuñ ko boole ci sunna nun mu akkada nga xam ne jaadu na ci jullit bi mu sàmmonteeg moom te bañ ko bàyyi ngir lim sax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne huma ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha salaas nee na ñaari rakkay fajar moo ma gënal àddina li ci biiram kon la fi tekkal kon am solo bu mu am solo muslim moo ko solo bu dee ci Buxaari yi ak muslim itam jëri soxna Aïcha radiyallahu anha moo wax ne lam yakun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ala shay'in min an-nawafil ashadda muhaadatan min ar-rak'atayn qabla subh ne ni yéen sax musumaa gis wala xameefut ci naafile yi bu gën a tar nu mu ko ci kollóore ni mu kollóoranteeg julli fajar maanaam ni mu fonk julli fajar neen daf xamuñ genn naafile gu gën a tar maanaam gu mu fonk nu gën a tar noona mooy ñaar ak ay jiitu suba te fajar kon mooy wë teg mooy lu mu fonkoon la lool kon amaa bu dee lu aju nag ci waxtu wañ ko julli ba ñu julli ñaar rakkaa yi may doon gannaaw moo suba ñoo bokk waxtu mooy gannaaw noddu fajar mooy waxtu yi nga xam ne ci lañ yoonal ñu jox ci julli suba waxtu woowu lañ ba tey lañ yoonal julli fajar bu léegi ñu tudd asuna nu mu akkada nag ba ci njëkk mooy witar mboolem naafile yépp moo ci gën a feddliku mboolem naafile sunna yi witar benn rakka boobu beru mooy bi ci gën a feddliku sunu moom dafa yoonal witar mu def ko ci diggante julli gee ba fenku fajar diggante boobu mooy waxtoom witar nekk lañu yoonal ci xeet wi ci diggante boobu yi comme ni ñëw ci xadis alayhi salaatu wa salaam wax ne inna allaha amaddakum bi salaatin hiya xayrun lakum min xumri naam ma bayna salaati al ishaai ila tuluu al fajr neen suñu doon defal na leen xéewal jox leen ngëneel lu màgg loo xam ne moo gën am ak jur gu dul jeex def ko ci yoon yàlla te mooy julli benn rakka bi ñu julli gannaaw julli gee ba ci julli fajar muy witar nee na moo gën nga am àdduna li ci biiram def ko ci yoonu yàlla julli guddi ngëneelam lu màgg màggal julli guddi mooy bàyyi bi nit ñi nelaw ba jóge julli lu màgg lool ngëneel la fa yàlla waaye nag witar nag mooy ba gën a feddli ko rakkaay lu mu bari witar moo ci gën a feddli ko rod na ci luy xemem loo witar ak luy xuppe sàggane ko ay nusuus yu bari ay yax yu bari yoo xam ne dafay xemem wane luy xemem loo witar ak di xuppe ci sàggane ko bokk na ci sens wax ne al witru xaqun rawahu Abu Dawud imam Ahmad itam rahimahullah dafa ne man képp ku bàyyi witar ta tay ko nit la ko bon koo xam ne bu seeree sa wari sut nangu seeram
man taraka al witra amdan fa huwa rajulun suu la yanbaghi an tuqbala lahu shahada kon day wane kon doole ju ma am fekkoon da ngaa julli guddi gi yëpp ba mu jeex maanaam dañoo julli gee rek nga tàmbalee naafila ba guddi gi jeex te bàyyi witar te tay ko nee na ko ku ñu xañ la mën a amul dara ci yow ci benn sikk sàkk ma yiwu bare bari faat na ko donte nag julleem googee am na ci aw yiw waaye nag xañ na boppam ne yiw woo xam ne moo gën a màgg loola su fekkente nag dafa bàyyi julli guddi dafa may julli guddi waaye daa beru witar képp lu julli ci guddi gi ba tey am na yiw wu rëy waaye ba tey yiw bari faat na ko kon yi ba nga boole yëpp julli guddi waaye boole ci itam witar boo dee def tawaasun nag mooy màndaxe tollool seen digg na ñoom ñaar ban moo ci gën loolu dañ koy delloo ci yàlla ko xam waaye daal jaadu na ci nga xam ne witar da ko faat moo xam moo ko tey moo xam da ko faat ci nelaw dafa biddante mbaa yu mel mbaa da ko fàtte mu fay ko li feek fajar di fenk mën na ko fay sax gannaaw fenk ko fajar bokk ne li ñuy fay gannaaw fenk ko fajar laata muy julli fajar kon li am rek mooy ab jullit wata bàyyi witar ma ne suta imaginer nit ki xam dafa taxaw guddi gépp ba noppi nag wàññi ceeg julleem witar maanaam bañ ko def te xam nga neel lul witar nga neel la ca nekk ak la ca toftoo lépp ci loo xam suñu borom da ko dafa def ci ab yool boo xam ne nit ki mën na ko ca jël ni ci Abi Hurayra radiyallahu anhu wax ne awsaani xalili sallallahu alayhi wa sallam bi thalathin bi siyaami thalathati ayamin fi kulli shahr wa rakaatay duha wa an awtara xabla an anaama neen sama xarit ba sallallahu alayhi wa sallam dafa ma dénk ñetti mbir mooy dafa ma dénkoon may julli may woor weer wu nekk ñetti fan maanaam weer wu teru mu woote ñetti fan dénk ma it ma saxal julli yor ñaar raka yor digal ma it may julli wetar bis bu ne bala maa nelaw lépp dafay tegtal kon ak feddli koom ba ko ñaareel ci sunna yu feddli ko yi mooy sujjóotu tilaawa mooy sujjóot yi nekk ci jàng alxuraan nga xam ne boo ca àggee da ngaa war a sujjóot mu nekk sunnatun mu akkada seeni lim fukk la ak benn fukki sujjóot ak benn moo ne ci alxuraan ba ci njëkk moo ma nekk ci mujj suratul Araf ba ci mujj nag moo nekk ci suratul Fussilat fukk yow boo ca àgg rek da nga ko war a sujjóot sujjóot boobu sunnatun mu akkada la fuqahaa ul maliki yépp daje nañ ci sibuk imam di julli farata di jàng aaya ba am sujjóot te tay ko loolu dañ ko sib maanaam malika dañ ko sib lu tax mooy maa xam ne julli maa xam julli yàlla maa xam julli biral la laal ndax le mooy day jumloo maamum yi da ngay jaxase maamum yi julli ba yaa ngi jekki-jekki rot sujjóot da ngay jaxase maamum yi rawatina ñi nga xam ne xëy na fañ toog gisuñu la dañuy dégg julli ga ci kàddu yi loolu mën nga leen jaxase moo tax ñëpp maa seen ci sib imaam di jiite julli farata moo xam goog yàlla la wala goog biral la mu ci jàng aaya boo xam dafa am sujjóot kon boobu mooy ñaareel ci sunna yu feetli ko yi ba ko ñetteel mooy salaatul iidayni julli kori ak tabaski lu ñu xam la xiitu kori dafay tegtali rek mën a seet gu suñ boom jagleel jullit ñi gannaaw jaamu gu màgg gum digle muy jaamu koor yi nu nekk mu jox nag gannaaw bu ñu ko joxee ba mu àgg mu jox nag feet goo xam ne dañu ko feetoo ngir wane ne tegtalu jeex fukk jaamu yàlla googu mu xam ne jaamu yàlla gu am solo mu jaamu yàlla koor muy julli goo xam ne sunna la su dëgër
daa du jar taxaw lu yàgg na ñu bari xam nañ ko muy doon ñaar rakkaay yoo xam ne mbooloo mépp dañ koy ànd ak imam di ko defe ci ak ndaan dafay fay sib nañ di ko dugal ci jumaa lu ngant da ko waral wala yutal ko barab boo xam ne dañ ko koy jagleel defe ko imam jiite ko nit ñi mu nekk ñaar rakkaay yoo xam ne dafay ànd ak ay takbiraat ci biir julli gi ak biti julli gi takbiraat yooyu bu julli gi buñ koy njàlbeen gi tam ñaar kaaba lay doon teg ci Faatiha ko saar ñaareel ba juróomi kaaba gannaaw kaaba bi nga jógee ak nag takbiraat yoo xam ne ci biir day am ñaari xutba yoo xam ne dafa am ay takbiraat ci biir xutba yi itam dañ ci lu mooy waar nit ñi ak fàttali leen surtout lu jëm ci solos jaamu yàlla gi nu génne ak la ca war nag ci lu ñu war a sàmmonte ak lu aju ci bis ba bu dee tabaski noonu la ñoo bokk amul ak wutee moo de sunnatun mu akkada la soo xam ne dañu wax ne day war ci góor ñi man a képp koo xam ne ajjuma farata la ci yow julli ki it sunna la ci yow ña ajjuma war nag mooy góor di asgor te dëkk ci dëkk bi ñam warut dañ ko sopp ci ñoom ña ajjuma warut dañ ko sopp ci ñoom muy jigéen ak xale ak jaam caba jaam dañoo xam ne jigéen ñi nga xam ne dañu am ngànt sax nañ génn toog beru ndax déglu xutba yaag lañ ci waxtaan ndax lu soxal ñëpp li doon waaye maa la sax da ngay gis ne ñaari jigéen ñoom ñaari fonk ñu yooyu ñoom ci kër gi la ñu ne ca togg yaag yëf yi fan waaye lu am solo la di teew jotaay bi noonu ba ca topp mooy salaatul kusuuf mooy moom dafa nekk sunnatu aynin mu akkada maanaam kenn ku nekk dafa beru doon sunna ci yow nekk itam sunna su feddliku ci képp ku ñu digal julli rek sunna su fedd ko ci yow salaatu kusuuf mooy jullig muurug jant dafa mel bariwut nag lu muy am lool muy bu jant bu muuru weer wu muuru moo gën a bari lu muy am mooy wala fi naan jàpp ak weer weer wi jàpp nañ ko ak weer kenn du ko jàpp day muuru jant yi kenn du ko jàpp day muuru jant bi su muuroo nag dañuy sunnaal julli gu ca yun saas leen digle waaye ne wañ bokk ci war a bari mooy bari ca tudd yàlla lool bari ci istixfaar mooy jégalu yàlla bari ci ay takbiraat mooy allahu akbar bari itam ay sarax ak sàkku ci jagandi yàlla subhanahu wa taala ci kem kat na ci ay xurubaat yu man ndax li yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne fa iza raytum zalika fad'u wa kabbiru wa sallu wa tasaddaqu ne saa ba ngeen giseen jant bi muur na rek na ngeen daal di farlu ci ñaan yàlla ak bari ay allahu akbar ak julli ak di sarxe kon lépp luñ ca tàmbu la lan mooy salaatul kusuuf jullig muurug jant ñaari rakkaa lay doon waaye julli gu yàgg lay doon nag rakkaa bu nekk day am ñaari taxawaay ak ñaari njàng ak ñaari rukoo ak ñaari sujjóot ci rakkaa bu nekk melokaanam nañ ko defee mooy bu njëkk mooy takbiratul ihram da nga njëkk kabaru xarmal def isti'aasa ak basmala a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim jàng faatiha teg ci suratul baqara mbaalu tolloog moom xam nga suratul baqara daanaka juróom yéesib la suratul baqara mbaalu tolloog moom ruko bu yàgg boo xam dana jàng ni jàng suratul baqara mbaa jàng lu ko jage sigi taxaw jàngat faatiha jàng suratu Ali Imran mbaalu toll ni moom ruko bu yàgg bu toll jàng Ali Imran mbaalu ko jage sigi waat xam nga ne ruko nga ñaar ruko sigi dooru sujjóot ye mooy tam sujjóot bu yàgg lay doon
waaye diggante ñaar sujjóot yi moom mën naa doon comme diggante ñaari sujjóot yi xam ci julli yi rek mën naa bañ a yàgg sujjóotaat jug taxaw sax nga jàng suratul Nisaa gannaaw Fatiha ruko bu yàgg jàng Nisaa mbaa lu ko jege si gi taxaw jàng Fatiha ak suratul Maa'ida mbaa lu ko jege ci njàng ruko bu yàggee noona waaye nag mooy yées ruko yu njëkk ya maanaam njàng yu mujj yi muy mujj yow mooy yées ba ko jiitu doolu sujjóot waa ñaari sujjóot yàgg tàyyi salmal loolu mooy salaatul kusuuf noonu lañ ko defee kon julli gu yàgg lay doon jullik mbooloo lay doon it imaam day génn ak mbooloo mi dañu wax ni itam na ndaw ña génn jigéen ña génn waaye na doon jigéen ñu màggat ña taamuñ ci jigéen ñi la waaye jigéen ñu màggat ña nañ génn imaam jiite leen ko ni ko war a jullee moom dañ ñëw ci kanam ba ko juróomeel mooy salaatul istisqa mooy jullik baaw mooy dañoo toll ci nawet mu taxa taw ba gàncax gi tàmbalee foo yooyu nit ñi soxla ndox ñu julli goo xam ne julli ñaan yàlla la ngir ab taw ñëw mooy ne sunnatun muakkada la ci sunna yu feetli ko la bokk ci saa bu ko laajee mooy bu nit ñi aajo wa taw ngir bekkoor wala ragal ci gàncax gi mbaa yu demee noonu su boobaa nag imaam man naa tànn bis bu ko soob fixé ko ngir ñu julli ko ca waaye su tànnee bis nag dañ ko daa tàmbalee waajal nag tàmbali ko waajal ci woor bis yee ko jiitu tàmbali ko waajal ci saraxe waajal ko ci tuub góor ñi génn jigéen ñi génn ndaw ñi génn jigéen ñu màggat ñi génn suñ dajaloo nag imaam jiite ñaari rakka du am noddu du am liqaam day jàng ci rakka bu njëkk bi gannaaw takbiratul ihram faate ak suratul a'la mbaa lu ko mbaa beneen bu demee ne moom ñaari bi faate ak suratul ghashiya mbaa saar bu demee ne moom da koy biral it njàngum biral lay doon gannaaw julli gi nag dana def xutba xam dafay làmboo ay waare ak i gindee ak laaj ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala ci wàccu ndox sopp nañ nag bu noppee mu benn kaalaam kaala gi mu làmbaayu da koy wëlbati cat li féete woon nii féete ne cat li féete waaye du ko yëkkati nag day jàpp ne xëcc ñu daje su ko defee imaam da koy dem maamum yëpp yi dam def noonu ku ne fa nga toog day def da ngay benn sa kaala su fekkee amoo kaala sa nga sol mbaxana nga sol nga wëlbati ko féetoon kanam féete gannaaw féetoon gannaaw féete kanam kon mooy du sunnatul muakkada la ba ko juróom-benneel ci sunna muakkada yi mooy wàññi julli ci tukki booy tukki nga wàññi say julli farata yi doon ñeent rakka sunnatul muakkada la loolu na kii tukki lañ ko jagleel ron na ci loolu ay tegtal ci alquran ak ci sunna ak ci ijma axon sun doo defa ne saa darabtum fil ardi falaysa alaykum junaahun an taqsuru min as-salaati su ngeen nekk saa bu ngeen sóoboo ci aw yoon ci kaw suuf si di tukki amu leen bàkkaar ci ngeen wàññi seeni julli muy julli farata yi nga xam ne ñeenti rakkaa la nga wàññi ko di ko def ñaar waaye timis dee su ko wàññi fajar dee suba dee su ko wàññi kon julli ñeenti rakkaa la ñu wàññi muy tisbaar takkusaan ak gee bu dee ci sunna it tegtalam mooy li yén saaslam waxoon ne dañu wax ne yén li sax ne yén saaslam dadaa wàññi ay julleen cay tukkeem yëpp moo xam bu xajee la moo xam bu defee umra la moo xam bu xarajee ci yoon yàlla la Abdullah ibn Umar nee na
sahibtu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam fa kaana la yazidu fi safari ala rak'atayn fi safari ala rak'atayn wa Abu Bakrin wa Umar wa Usman kazalik neen ànd na ma yéen saas lu bare waaye mosuma gis mu julli ci ëpp tukki lu ëpp ñaari rak'a neen Seydina Abu Bakar noonu Seydina Umar noonu Seydina Usman noonu kon li teg kon mooy lu saxle ci sunna ci ne kon julli wàññi say julli ci boo tukkee waaye dafa may charte nag mooy day fekk tukki bi ngay tukki ak mooy yàlla tax koo jóg mën a farataal tax a jóg ñaareel bu mooy diggante fi ngay jógee ba fa nga jëm na mat juróom-ñaar fukki kilomètres ak ñaar 70 kilomètres dem bi rek waxuñu dem ak dikk dem bi rek day mat loolu ba ko ñaareel mooy faaw da ngay génn dëkk ba war ngaa tàmbali mu ba lu ñu askani dëkk ba rek tey toll lépp da nga koy génn soobaa nag fu la julli jote mën ngaa tàmbali wàññi sàtt ba it mooy dëkk ba nga wàcc di fa wàññi amoo yéene sax fa lu man ñeenti fan yu mat sëkk su fekkee nan nga fa lu man ñeenti fan doo sañ a wàññi waaye su fekkente nag daa am looy lijjanti rek loo xam ne mën naa mu lijjanti ko tey mën naa lijjanti suba ngay wàññi bis ba ne ñu ne lu wax suba mën nga faa am nangam weer di wàññi ndax mooy bis bu set nga jàpp ne suba nga ñibbi waaye su fekkee na am nga ñeenti fan yu la wóor nag nga xam ne ma wóor na la am nga ñeenti fan moom da ngay matal dëkk boo am kër it fa nga dëkk doo fa wàññi foo am soxna doo fa wàññi dëkk boo am soxna doo fa wàññi kon yooyu yëpp yu mat a xam la kon sàtto yi day dajak nga door saña wàññi julli fa nga doon tàmbali wàññi boo faagsee fa nga tàmbali waata matale waaye bi nga génnee sab dëkk fi nga tàmbali wàññi boo faagsee fa nga tàmbali matale julli yi nga faat ci tukki maanaam fi nga sañ a wàññi nga faat say julli doon da nga ñibbisi di ko fay da nga koy wàññi da nga tikkoon sañ a wàññi faat fay julli dem ba ñibbisi soo koy fay da ngay koy fay ci wàññi waaye it na ngaa faat ay julli yi fi nga dëkk ne ci tikk di ko fay da nga koy matal kon julli na nga ko faate boo ko fay dara du ca manqué na nga ko faate woon na nga ko fay bu dee ca wàññi la woon nga wàññi su dee ci matal la woon nga matal juróom-ñaar bi ci sunan mu akkada yi mooy julli ragal salaatul xaw fi sunnatu mu akkada la julli ragal nag ci day mel ne gannaaw xaaree amatut du jar ñu ci yàggal ñu ci taxaw ndax xare ko daa tax a jóg mooy bu ñu sànde xare ci yoon yàlla baxtu julli jot duñu sañ a faat waxtu su ma def déggal yoon saa su ne ko na nga xaaj mbooloo mi benn xaaj bi jàmmaarloog noonu ya benn xaaj bi dem bari fee imam jiite leen su fekkee jullik ñeenti raka la day jiite xaaj bu njëkk bi ñaari raka ba jóg taxaw ci ñetteel bu taxaw ci ñetteel bi nag ñoom ñu jóg kenn ku ne mottali sa ñaar raka yàlla dese imam kon ni taxaw su noppee dem jàmmalu mbooloo ña fa def suñ ñëwut kaaba ci gannaaw imam jiite seen ñaar raka yu mujjëm moom bu sëlmalee kenn ku nekk jóg mottali sa ñaar yam la roy soo julli wàññi kuréel bu nekk bu jiit leen benn raka foofu la fa mat a daana def benn cax mooy su fekkee ne julli ragal ni imam day jiite mbooloo mi jiite ne ñaar kuréel bu njëkk bi ñaar raka bañ jug di mottali seen ñaar yaleen rawe ñaar yaleen dese yéeg ne noon ya daw nañu foofu julli gi day daal soppi mooy imam jiit na kuréel bu njëkk seen ñaar raka ba taxaw di xaar ñoom kenn ku nekk di mottali sa ñaar yàlla dese noon ya daw foofa kenn amul droit sosaat dara ñoom ña doon mottali ku ca sosaat dara su julli yàqu kam fekkoon rukon bu mu siggi kam fekkoon sujjóot bu mu siggi kam fekkoon jàng faati saay booru rukon bu mu rukon na ko ne taxaw foofa kuréel ba ca la si ñëw kaabat ci gannaaw imam jiit leen seen ñaar raka yu mujjëm moom su dee
kenn ko nag bu imaam demee ba dab la fa nga toll nag nga àndeek moom foofa kim fekkoon rukkoo ci rakka bu njëkk rakkab ñetteelam na bàyyi ba imaam rukkoo ci rakka ba siggi mu door siggi ci siggi imaam kam fekkoon sujjóot na bàyyi ba imaam sujjóot si bay siggi mu siggi ci siggam waaye ku ca defaat dara sa julli da yàqu loolu aw cax la wuñu dugal ci biir rek ngir julli dafa nekk lu compliqué te naqari xam waaye doon lu ma tax xam itam nag ba ko juróom-ñetteel ci sunan mu akkaday mooy salaatul jamaa mooy jullik mbooloo sunnatun mu akkada la sunna lu fet li ko lool ci jullik farata ak ci julli sunna yi dafa fet li ko bu dee ci ñaar rakka yi it ndari witar rek kon sunnatun mu akkada la ci jullik mbooloo goog farata sunna mu akkada ci jullik mbooloo goog sunna lu mel na it ak yama weesoon mu jullik baaw ak jullik muurug jant ak yëpp jullik mbooloo gu sunna la ci na nga xam ne julli ci jàkka bokk na ci xurubaat yi gën a màgg la ca nekk ci ay yool it amul ci genn julli ci bare maanaam jullik mbooloo la ca nekk ci ab yool amul ci geneen julli gu dul mbooloo kiy julli ci jàkka kiy jullee ci jàkka malaaka yi dañ koy jéggalul yàlla li fee ma nga toog di xaar julli mooy da ngaa ñëw julli juróom nga toog di xaar julli li fee yaa ngi toog di xaar julli malaaka yi dañ lay jéggalul yàlla ak gannaaw bu julli nga jeexit la nga fay toogaa lépp malaaka yi dañ lay jéggalul yàlla kon am na ngëneel booy dox di fa jëm jéego ya ngay séq di jëm ci jàkka ja dañu day bindal ay tiyaaba ci jéego bu nekk moo xam dem ga la moo xam dëpp ga la booy dem ñu dee bindal tiyaaba ci jéego yi soo dëppee di ñibbi ñu dee bindal tiyaaba ci jéego yi ñibbi yi te itam dañuy ful yool ba mu ëppee julli kenn lu bari dañu xam ñaar fi dara ak juróom-ñaar ëpp na ko julli kenn moo tax sopp ne sax fekk na nga julli yow dong ngir ñàkkam ñoo boole soo gisaatee mboole sañ nga caa royaat julliwaat bu jëkk nga jàpp ko naafila loolu muy gannaaw tamit gannaaw julli timis moom desu ko baamu ak gannaaw witar soo xasee julli gee soo xasee witar gee li fekk dafa witar mën nga ko baam waaye soo xasee def witar nag sañu too ko baam waaye yu dul yoon rek soo jullee yow kenn soo gisee mbooloo sañ nga caa baam waat ngir dab nga neelal mbooloo ma tey yàlla dafay seere ñi nga xam ne dañuy dundal jàkka yi te sunu moom dañ di seereel ngëm yàlla ñi dundal jàkka yi ci dafa teew ak dafa jullee sunu moom dañ di seereel ak ngëm yàlla ak lu dul lool ci ay yool ak i ngëneel yoo xam ne kenn du ko sàggane wala mooy koy woyofal ku dul ku ñu xañ rek kañ nag ngay julli naafila da ca am yu ñu tënk ci ay waxtu naafila yoo xam dafa am ay waxtu yu ñu ko jagleel di ko ca julli bokk na ca jullig ñaari iid yi dañ ko sàkkal waxtu mi ngi tàmbalee ci fenku jant bi ba yëkkatiku lu tolloog ab xeej wala ñaari xeej wala nga ne meetar wala ñaari meetar ngeen jaay néew ñu di ko nattale ci fukki minute ak juróom bu jant bi fekkee ba am fukki minute ak juróom ngeen jaay néew taqriban mbaa lu ko gën a bari waxtu yi nag day woote ci xasabal makaan maanaam barab bañ koy jullee waxtu mi nag mi ngi am ci zawalu shams mooy jant bi jàngat bi ko bu yor yu jotee bu jant bi yëkkati ko waxtu jot na su jant bi xasee jàngat mooy digg bëccëg nag weesu na desutu ko julli kon diggante boobu ci la waxtu nekk bu dee yoor waxtu mi ngi tàmbalee ci bu jant fekkee ba yëkkatiku bu baax ba naaj dañoo bàyyi taamu nga bàyyi ba naaj wi tàng soo nat ci heure yi mën nga ne ba 9 heures wala 10 heures yaa na naaj wi dana tàng wér na ne Zayd ibn Arqam dafa gis mbooloo mu doon julli yoroo ci njëlbéenu bëccëg bi maanaam ci mu teel lool la jant bi door fenk rek mooy leen amma alimu anna nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam qaal
salaatul awwaabiina xiina tarmadul fisool. xanaa xam li ñu saa waxoon na ne bala nga julli yor yor da ngay bàyyee ba mu naaj wi tàng jër ba mu naaj jant bi yëkkati ko lool. alfisaal mooy gileem yu ndaw. kon dañoo yoonal ci jullit bi mu julli ñaari rakka wala ñeenti rakka wala juróom benn wala juróom ñett ci waxtu yor yor. julli bu am solo la nag te ñu baree bari sàggane ko ñu ëpp ci nit ñi dañ ko sàggane te man lu ama am solo la julli yor yor. ñu baax ñëpp dañ ko def waaye lu mu ci doon da nga ko def par ñaar rakk ci li ñuy sëlmal. ngëneelam màgg na lool. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne dafa wax ne julli yor yor sëlmal bu nekk sadaqa la maanaam ab sarax la. waaye itam nag mu wérit ne dañu wax ne bu fekkente ne nit ki da ko fonk di ko julli bis penc dafay taxaw bokk ci ñi lay layool moom yor yor ay wax ne suñu borom kat kii daf maa fonkoon ci àdduna kon nag tin ba ci moom fonkal ma ko teral ko te tabal ko aljanna. soo ko sàgganee moom suñu borom kii kat damaa sàggane woon kon nag sàggane ko fii kon ëpp naa sàggane. bu dee ci jox ko ñeenti rakkaa nag suñu borom wax na ci xadiisul xudsi yi ne ibna aadama irkaan li arbaa rakaatin min awali nahar akfika axirahu. xadiisul xudsi suñu borom dafa wax ne yow doomu aadama jullil ma ñeenti rakkaa del julli ngir ma ñeenti rakkaa ci njëlbeenu bëccëg bi ma aar la musal la ci lépp li kii ca mujj bëccëg ba ndox sa digganteeg lépp luy lor. kon foofu ñeent rakka la suñu borom tudd ci xadis boobu. sax na nit ummu haani yàlla na fi yàlla gërëm dafa gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy julli yor yor nee na mu taxaw julli juróom-ñetti rakkaa juróom-ñetti rakkaa yi ci leen sukkandiku ne kon mees na ko julli bu juróom-ñetti rakkaa waaye mooy li nga xam deesu ko weesu nag moom. neen yu saasa ne ko wa zaaka duhan ne ko loolu yor yor la bi mu ko laajee mu ne ko loolu mooy julli yor yor. bu dee salaatul kusuuf waxtoom mi ngi tàmbalee ci tàmbalik muuru gi rek maanaam xusuuf ak kusuuf bokkut. bu ne kusuuf mooy muurug jant su ne xusuuf mooy muurug weer moo tax ak julleen ci sunan mu akkada yi la bokk. mooy jant fekk daf ko tàmbali muur rek fa mu tàmbalee foofu la waxtu julleem tàmbalee ba kere muy muri ko leeraloon na julli kusuuf ni ñu ko defee. bu dee xusuuf nag mooy fekkee weer yu moom muuru saa su dafa ndeen julli par ñaar rek moom du doon julli gi ñu daj mbooloo di waaye kenn da ngay beru ci sa kër di julli par ñaar amatul lim nag da ngay julli par ñaar rek saa bu sëlmalee julliwaat ba kero muy muri ko kon waxtam mi ngi tàmbalee ci bu weer yu muuroo ba kero weer wi di muri ko julli ga julli biral lay doon itam nag ndax julli biral ga mooy li muy julli guddi kon da ngay kon ni di ko julli ba kero weer wi muri ko par ñaar julli guddul farata rek par ñaar la nam ñëwee ci am na téere bu ko indi misbaahu saalik defe naa wa kullu sunnatin wa naflin fa'lami mir rakaatayni sallimi nee na gépp jullig naafila gu mën a doon gu dul farata rek ci par ñaar lañ koy sëlmal. kon waxtu kusuuf mi ngi tàmbalee ci waxtu julli kusuuf mi ngi tàmbalee ci bu jant bi muuroo rek di ko ne ba kero muuru ga di dañ moo xam nag leer ga lépp dafa dem wala benn xaaj ba rek moo dem. bu ko defee kon day mel ni kon ñaari julli yooyu amul waxtu muhaddad waxtu yu fisi ci ne waxtu yi lay tàmbali comme ni julli it amee waxtu uñu buñ xam julli gën a am koy kon nekkul waxtu muhaddad waaye dañ ko takk ca rek jëmmi mbir ma saa bu xewee rek waxtam ci lay jot
mooy xuduusul kusuuf ay xusuuf. lay tegtal nag ak yoonalam mooy jant bi dafa mës a muuru ci bis yoon ci la Ibrahima doom Yunus saa sam faatoo doom saa sam ji tudde Ibrahima bis bi mu faatoo ba jant bi dafa muuru nit ñëpp na maase naan xam naa li mu faatoo tax jant bi muuru saa sam daal di wax ne inna samsa wal xamara laa yankasifaan li mawti ahadin wala li xayaatih fa izaa ra'aytum fa sallu wad'u Allah nee na jant ak weer duñ muuru ngir faatu kenn wala dundu kenn lu sunu Boroom def la saa bi ngeen ko gisee na ngeen julli te ñaan yàlla ci leeral nag seen diiru julli ñoom ñaar salaa sama wax na ne fa izaa ra'aytumuuhaa fad'u Allah wa sallu hiina yanjaliya neen saa bi ngeen ko gisee rek mu muur muy jant wala weer yi na ngeen ñaan yàlla tey julle ba keroog muy muri ko kon julli ga mën naa yàgg lool kon ci xadis ba lay leer na kon julli kusuuf ak xusuuf mën naa nekk julli gu yàgg lool waaye nag du aay li feeg nag nekkul di doyalal farata mooy saa boo ci nekkee ba farata jot nag da nga koy dagg dem ci farata yi bu fekkee mur weer la dem na ba fajar fenk da nga koy bàyyi nag waajal julli suba ndax julli suba mooy farata julli gi nekkul farata su fekkee kusuuf la da nga caa nekk ba tisbaar jot nag da ngay bàyyi nag loolu te julli sax ndax tisbaar mooy farata wala takkusaan ku wutee dox sa dégg ndek farata sibuñ ko nag maanaam sibuñ julli ko bu dee muru jant sib maanaam comme niñ sibee julli gannaaw takkusaan naafila bu dee muru jant sibuñ ko ca bu jant muru simuñ nga julli naafila kusuuf gi gannaaw takkusaan day fekk mooy bu fekkee jant ba tey muri ko gut niñ ko tere ko ci yenn naafile kon teewuñ bu dee fekkee dafay salaatul kusuuf bu dee melokaan salaatul kusuuf ci Maliki yi leeral naa ko ñaar rakka lay doon comme naafile yi mooy bu dee julli weer maanaam mburu weer laa bëgg wax par ñaar rakka lay doon rek comme naafile yi nga xam ne rek naka jekk ci biiral sopp nañ di ko baamu nag bekkaro muri weer ko wala mu soox ba kay weer yi di muriku wala mu soox wala boog fajar jot Imam Maalik wax na ne wala yujma'u fii xusuufil xamar maanaam julli weeru juróom kenn du ca def julli mbooloo wa yusalluuna rak'atayni ka saa'iri nawaafili dañ ko julli par ñaar rakka comme yeneen naafile yëpp rek Seexu Xaliil wax na ne dafa wax ne rak'atan li xusuufi xamarin kan nawaafili noonu la ko Seexu Xaliil waxee ñaana par ñaar rakka lay doon ci muurug weer comme yeneen naafile yi rek bu dee salaatul istiqa mooy jullig mbaaw waxtoom mooy saa boo xamee ne bekkoor am na rek nit ñi soxla ndox ñaan yàlla nit ñi mas nañoo jàmbati yoon saasa mas nañu ko jàmbati yoon saasa boo taw bi dafa taggatéem bi ñu jàmbat ko yoon saasa mu daal digle ne nañ ko tegal ab minbar ñu indi minbar bi tegal ko ci jàkka ji mu daal di fekk dafa fixé bis joxe bis wax nit ñi ne bis sàngam na ñëpp ñëw ci jàkka ja ba ñëwee mu ñëw daal di ci waxtu mu wax waa moo ñëw daal di jekk ci kaw minbar bi moom sallallahu alayhi wasallam kàbbar sant yàlla wax ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahimi maliki yawmi ddin laa ilaha illa allah yafalu ma yurid allahuma anta allahu la ilaha illa anta alganiyu wa nahnu alfuqara anzil alayna alghaytha waj'al ma anzalta lana quwwatan wa balaghan ila xiin daal di yëkkati ñaar loxoom ca kaw ne ba ñu gis ay poqtaanam mu daal di wëlbati kaalaam gim lambaayoon daal di jubluwaat nit ñi daal di wàcc nag julli ñaar rakka jiite ko nit ñi nee na bi mu defee noonu rek ba mu àggalee rek nee ñu gis asamaan si daa tàmbalee dënn
tàmbalee meex ba tàmbalee taw yi fay nit ñi nag di daw di dem ci seeni kër nee na mu ree ba dégg yi di feeñ mu ne ashhadu anna allah ala kulli shay'in qadir anni abdullahi wa rasuluhu maa ngi seere na yàlla daal mooy ki man lépp waaye maa ngi seere na man mii ko jàmm yàlla tey ndawam kon ci lañ sukkandikoo ci ne kon dañ ko war a jullil julli ko xam dafay am ab xutba julli mbooloo lay doon ci jàkk ja lay doon waxtu yor yor comme julli ga it bu jullee woon na fi day am xutba ak wëlbatikaal bu dee kay fayee salaatul istixaar indal malikiya mooy ba ci njëkk mooy ñu génn waxtu yor yor mbooloo mu génn waxtu yor yor ba ko ñaale mooy bu ñuy génn nañ doxe seeni tànk ndax julli gi baaw dafa laaj toroxlu ndax da nga ñaan dañ caa soxla toroxlu nga dox sa tànk ngir toroxlu ba ko ñettee mooy ñaari xutba su fekkee dafa jiital xutba yi ci julli gi sopp nañ bu jullee woon nag bu baamuwaat ko kon la gën mooy mu doon gannaaw julli gi ba ko ñeentee mooy ibdaalu takbiir fi xutbatayil iidi bil istixfaar kama taqaddam mooy bu dee xam nga bu dee xutba ma it dafay am ay takbiiraat bu dee ci mbaaw na takbiiraat da nga koy remplacer ay istixfaar maanaam fa nga waroon kàbbare ay istixfaar ka mooy astaghfirullah ba ko juróom moom mooy taxwilu rida mooy wëlbati kaala gi nga kaala woo ba ko juróom benn mooy woor ñetti fan laata bisub julli bis bi julli mbaaw bi ba ko juróom ñaari mooy sarax fuqaraaw yi te kem laay la jàppandi rek imam dafa war digal nit ñi itam woor ak saraxe ak tuub bu dee nag li ñuy jàng ci julli yooyu lañ ca war a jàng Sëñ Tuubaa indi ci lu bari daanaka ne ñu bari xamuñ ne julli naafile yi bu ci ne Sëñ Tuubaa am na jàngaleen lañ ca war a jàng ci naafile yi suñu bari duñ ko xam ba ci naafile yi jiitu tisbaar ak ya cay topp ak yi takkusaan ak yépp bu ci ne Sëñ Tuubaa dig leen la ñu war a jàng ca rakaa ya bu rek ñeent rakka yi jiitu tisbaar ndax rakka bu njëkk bi gannaaw Faatiha ayatul kursi yi la ci jàng gannaaw Faatiha ayatul kursi yi rakkaam ñaareel bi gannaaw Faatiha amana rasul ba rasul ilayhi min rabbihi ba ca jeexu saar wa alal xawmil kafirin nga sëlmal muy ñaar nga jógaat jàng Faatiha ak shahidtu lahu annahu moom nga ci jàng ba ca alxakimu rakka ba ci topp di ñeenteel ba di ñaareel ci yi nga nekk qul yaa ahlal kitaabi ta'aalaw ilaa kalimatin sawaa ba ca muslimoon ja nga sëlmal muy ñeent rakka nga julli tisbaar soo nopp ci tisbaar nag ñeent ya ci sës rakka ba ci njëkk gannaaw Faatiha saari'u ilaa magfiratin min rabbikum ba ca muhsiniina ja rakkaam ñaareel ba gannaaw Faatiha yastabshiruuna bi minallaahi wa fadlin ba ca ajrun wa taqwa ajrun aziim muy ñaar nga sëlmal yee ñaar yi ci rob rakka ba ci njëkk gannaaw Faatiha inna rabbakum llaahu llazii xalaqa samaawaati wal arda ba ca minal muhsiniina ja ba ca topp bu ñeenteel ba di bu mujj ba gannaaw Faatiha waskur rabbaka fii nafsika tadarruan wa xiifa ba ca minal gaafiliina muy ñeent yi topp ci tisbaar su dee gannaaw ñeent yi jiitu takkusaan rakkaay bi njëkk gannaaw Faatiha nga jàng laxat jaakum ba ci jeexu saar wa ba ko ñaareel gannaaw Faatiha qul ud'u llaaha aw ud'u rahmaan ayyammaa tad'uu ba ca jeexu saar wa kabbirhu takbiira bu dee ñetteel ba gannaaw Faatiha sootul kaafiruun ñeenteel bi gannaaw Faatiha sootul Ixlaas muy ñeent yi jiitu tisbaar ñeent yi ci topp ñeent yi jiitu takkusaan loolu la ci Sëñ Tuubaa digle
bu dee gannaaw timis ñaar yi ngay jiital nga jàng ci njëkk fatiha ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna ba ci def fatiha ak sootu ixlaas ñu xul allahu ahad ñaar yi ci sës raka bi nga jàng ca fatiha ayatul kursi yi inna ansalnaahu juróom benn lixlaas fàllaxi naas raka bu nekk ci ñaar yay topp ci ñaar yu njëkk yi nee na ñaar yu njëkk bi kaafiroon bu ci topp lixlaas ñaar yi ci topp nag bu ci ne gannaaw fatiha ayatul kursi yi suratul xadri mooy inna ansalnaahu fi laylatil xadri ak lixlaas juróom benn yoon ak fàllaxi naas ci raka bu nekk bu dee ñaar rakkay fajar ñaari alam yi raka bu njëkk bi fatiha ak alam nashrah la ko sodrak raka ñaare bi fatiha ak alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fiil mooy ñaari alam yi si dama ne ko leen di saxal di ko julee fajar su ma daana musal ci sa pexe noonu ñaari alam yi alam nasrah ak alam tara nga di ko julee fajar bu dee ñaar rakka yor yor rakka bu njëkk bi fatiha ak fukki ayatul kursi yi rakka ñaar bi fatiha ak fukki lixlaas suñu maa neen ku ko saxal da nga am ngërëmal yàlla subhanahu wa taala te ngërëmal yàlla mooy li gën a màgg ci la jàmm di sàkku julli yor yor bokk yi nañ ko bàyyiwaat xel julli la gu ama am solo te li ëpp ci nit ñi na duñ ko def waaw mat naa fonk ñaar rakka rek la soo neexee nag ëpp romb ko waaye ñaar rakkaay dal moom nga góorgóorlu rek rakka bu rakka bi gën a fàtte fukki ayatul kursi bee gën a fàtte fukki lixlaas sin waaye ku ko saxal rek mën nga am ngërëmal yàlla ca loola bu dee naafile yi ngay def moom ngay julli gannaaw gee nag rakka bu ne ab robo saa boo dalee baqara ba naasi nga tàmbaliwaat diir sa giiru dund xam nga fii moom lañ xam ne mooy di ko def ci weeru koor waaye ñu baax ñoom dañ ko saxal ñoom seen giiru dund nga bis su set nga julli fi rakka bu ne ab robo moom ñaari kisi ba nisif nga naafilaa ko doo tëjee safaak witar xam nga sarfon nag moom ñëpp xam nañ ne rakka bi ñu gën a faatee surtout ala lañ ci jàng sa bismi rabbikal ala bu ñaari ba xul yaa ayyuhal kaafiruuna bu dee witar lixlaas fàllaxi naasu lu ci ne benn yoon loolu lu ñëpp xam la moom lañ ko jullee waaye soo ko jullee woon yeneen saarit teewu ko baax waaye yooyu lañ ci gën a taamu su fekkee ku mokkul alxuraan la nag man ne naafila lu ko sobre waaye daal boobu ma ne daal fu bis bu seen moom lu mu gàtt gàtt nga naafila fu karaka ci guddi gi ndax julli guddi dafa bari ngëneel lool fa yàlla subhanahu wa taala ngëneelam bari na lool taam njariñ looli ci bàmmeel nag xam wax naa léegi xadis bi sa wax ne saa bu jàmm bi suñu seete ay fatam manqué dañ su ma defoon nañ xool ndax am nay naafila yu ñu coobare woon ngir mën koo jange li manqué ci farata yi su fekkee am na ko nag boobaa am na sens jël ko jàng ko su fekkee amutoon benn naafila nag boobaa nag waliyaatu billaahi taala kon na mata naafile kon des ko sàggan kon lu mata fonk la te bokk na ci itam ci sarti ki jël yóddul maaxuus bu Sëriñ Tuubaa bokk ci sarti ya bi son nga jàngalum gàtt ñaari si ba ni sa cëg julli nga da nga koy naafila bi su set su fekkee mënoo ko mbokk la alfaan nga jàng ko ci durus te bu bu dee nga def naafila fukki rakkaa yoo xam ne da nga jàng la nga ca mokkal rek donte ay saar yu gàtt nga ci jàng nga def ko kon su ko defee kon day mel ni loolu mooy li ñu waajaloon ci tom boobu muy an nawaafilu masnuuna min as-salawaat ndax li nga xam dañ ko sunnaal ci julli yi mu doon yu ama am solo ndax dundal sunu seen sax dafa bokk ci li ab jullit war a fànnoo ndax ëllëg bokk na ci liy tax muy ràmm ab jullit mooy fonk sunnaam te neew na ku sàggan sama sunna ëllëg doo ma gis sa wax nag ne képp sàggan sama sunna ëllëg doo ma gis te yii ma tudd yëpp ci ay julli ci ay sunnaam la bokk yoo xam ne yii da ko doon def di ko digle di ko soññee moo tax mu nekk mu akkada ndax loolu mooy sundu makka mooy loo xam ne da ko daan def ba noppi di ko soññ di ko digle di ko soññee yi nga xam ne da ko daan def rek te soññewu ci nag sunna la waaye nekk àggul ci mu akkada mooy bu mu daan def te digle ko te di ja soññaa te yëpp na ci yooyu la bokk
kon nañ ko fonkaat baax a baax te bàyyi ko xel yal na su moon defal dégg ak topp defal ndimbal ak tawfiq xéer nu ci ak njub te saxal nu ci te def nu dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa nangu nu sunu taalibe wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala